voyez avec moi le dispositif sécuritaire, ce blocus en état de siège, comme à chaque fois que le président Ousmane Sonko est convoqué. fii ci Sénégal daanaka dara soppeekuwul Ousmane Sonko gannaaw bañ ko daanee ñetti fan ci weeru juin atum 2023 ci mbiru Adji Sarr teewul dëgg sërëx yi ñeel wàllum yoon di woy ba tey ci kawam. beneen dossier buñ koy toppaatee mooy wàllu diffamation ca plentug jëwriñ gi ñu dénkoon wàllu tourisme ak sport muy Mame Mbaye Niang ñeel coow lu 29 milliards bu Prodac bi nga xam ni ab rapport dëkk ci tudd moom jëwriñ bi lee ci boobi dossier ñu daan ci Ousmane Sonko juróom benn weeri kaso yu mu dul tëdd boole ci alamaan ko ñaari téeméeri million ci suñuy koppar muy ab ndogalub yoon buy na saxal bokkam ci élection présidentielle bu 2024. Ousmane Sonko ñu daal di koy tënk biir këram diggante ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai jàpp ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juillet atum 2023 laataa ñu koy teg loxo bésu aljuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet ba ca topp ngir nee nañ dafa sàcc ab téléphone portable ba noppi di woote fitna. ñetti fan lañ ci teg yam ak fanweeri fan ak benn ci weeru juillet 2023 jëwriñ ci ñu dénk bi réew mi muy Antoine Félix Diome fësal la bataaxal buy tas parti bi di Pastef. Sonko temps boobu bi dossier am Adji Sarr bi jeexee même bu demoon ci boutique bi di jënd mburu sax dinañ ko jàpp ne ko da nga ko sàcc. parce qu'il fallait lui faire un autre dossier. pourquoi parce que dañ ko waroon éliminer politiquement léegi nag temps boobu diggante boobu profité nañ ci ba modifier le code électoral mais léegi ku ñu condamné plus de 3 mois avec sursis da ngay perdre ton éligibilité bi ñu ko modifié ba pare ñu jéem a ut Sonko fu ñu ko dugal ci lañ ko indil dossier diffamation loolu moo tax premier jugement bi mu ñëwee juge bi 2 mois la ko condamné parce que il fallait que mu egg 3 pour ñu éliminer ko juge bi ne léegi dama koy condamné 2 mois jox ña le xanaa nag ku la jox 200 millions nga bàyyi gars yi ne juge bi lim ñu def dafa kii daf ñu piégé parce que 2 mois rek la ñu compté ñun soxlawuñu 2 mois te loolu booy réfléchir à rebours da ngay xam ne Adji Sarr loolu lañ ci bëggoon amuñu ko ñu ut ko ci Mame Mbaye Niang. gannaaw bu ñu ne sa xale candidature am Ousmane Sonko fël la fu ko kenn xaarutoon mu daal di tabb kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di secrétaire général parti Pastef moom itam ñu jot kaa teg loxo ñetti fan ci weeru avril atum 2023 yaakaar juddaat ci ñi caabi féete ginnaaw. ak régime bii fi nekk nii est-ce que bu tant que jóge wuñu fi yow doo génn ñun on s'était bien dit que ni tant que régime baa ngi fii nekk ñun dañuy toog prison. ñun 2024 moom la ñu waxoon ne moom mooy objectif bi pour ñu mën a génn te pour ñu mën a génn il fallait que ñun ñu gagné. waaye dama ko wax carrément dama xool dans les yeux boo génnee kaso après élection la ma ne ko bon mu ne waaw ma ne ko boo dee yàlla tawal xeer mu ne boo génnee kaso le Major Kandji c'est lui qui l'a dit boo génnee booy bi bu génnee kaso après élection la. ñun dañoo demoon ba suñu famille yëpp ñu naxee ñu wala boog ñu defalee ñu waaye muñ leen comme te muñ ngeen ba janvier février xaar leen élection yi su jàllee tombeek Sonko jël réew mi yéen ñëpp ngeen génn kaso moo taxoon après prison yi am dal. waaye ñetti fan ci weeru février atum 2024 daanakay waxtu moo des ci ndorteelu campagne électorale bi Macky Sall januk askanu Sénégal ne élection présidentielle bi dañ koy dàq. jël naa décret bi nga xam ne moom mooy ajandi décret bi woote woon ne élection bi le 25 doon décret boobu jël nañ ko tey mu nekk décret bu ñu signé tey ji ci bés bi ngir ajandi ba xam Assemblée nationale lan moo fay génnee ginnaaw bu ñu paree seen liggéey. mais muy samedi boobu noonu mu wax ne reporté nañ élection bi automatiquement rek chamboulement dafa am ci biir prison bi gars yi di yuuxu Diomaye président Diomaye. Là il s'agit de la constitution sénégalaise lii il ne s'agit pas de la candidature du président Diomaye kii constitution bi la laal Macky Sall c'est le plus grand violeur du monde. jëlee salfaañe charte réew mi fipp loo ñi caabi féete ginnaaw kasoog Sénégal yëpp di yëngu. 48 su ma juumul ñoom ñoo njëkk a commencé après kaso bi commencé gars yi yëngal foofu noonu lacrymogène yi daw xam nga mais man boobu mun naa ànd ci kii bi de mais xam naa ne lii mooy suñu libération quoi mais booy nag découragé woon nañ quoi parce que jàppaan nañ dañ fa toogaat 9 mois xam nga moo waral sax frustration boobu ba tax ñu mais man xamoon naa ni lii mu def nii dafa tiré benn bal ci tànkam man xamoon naa loolu quoi man wax naa leen ko nee naa leen ko lii mooy suñu libération. di fëgg porte yi ne foofu di dekkoon ne foofu ci biir prison bi Sambour 50 Sambour 48 ñoo ci gënoon a fës nag
ñaari chambre 48 dañoo daj seen porte génn ñoom. parce que instant boobu sama direct patriote tàng na dama bàyyi ba muy tijji bunte bi di dugal colis yi ma daw jóge ci catti néeg bi daw ba jàkkaarloog bunte bi téye bunte bi les gars yi sortez. On ne s'attendait pas à ce que mu wax ne élection kii campagne du am on était anéanti nag jour boobu moom dañu mel ni ku ñu feebar comme ñu am pali daal grippe loolu la ñu mën a wax on était grippé ñun ñëpp suñu espoir dafa yàqu dañ doon waxante ci suñu biir sax suñu espoir moom jour boobu noonu am na kenn ku ñëw mu ni ma temps ami ñun est-ce que dinañu génnati fii ak lii Macky Sall wax ni campagne am su campagne amul cela veut dire que élection du am mais nag quelque part en nous amoon nañu espoir daal on gardait toujours l'espoir parce que dañ doon wax ne ñu comme bi ma fa Ousmane seetsee mu ni ma ñun ñoo nekk ci yoonu dëgg te nit su nekkee ci yoonu dëgg du ragal mu ni ma 2024 on va gagner. gannaaw bañ ci tegee ay yu bés ci guddi gu bët setagul askanu Sénégal gontoog mbetteel conseil constitutionnel daal di weddi Macky Sall ba noppi sàkku ci moom mu amal élection présidentielle bi ci jeexitalu mars 2024. conseil constitutionnel liggéeyam bi xëy na évidemment ay magistrats yu mag lañu du ñuy xale dañuy dem ba toll foo xam ne xam nañu ne li leen des ci àdduna mooy ngor. réputation bi fi bari waaye tamit je pense que le fait que mu defoon erreur accuser leen d'être corrompu loolu tax na ba ñu fippu daal di def bloc seen biir n'est-ce pas pour évidemment voilà bañ ko topp ci li nga xam ne moom la bëgg waaw donc am na facteurs yu bëri xam ne mun nañ xalaat ne moo taxoon conseil fippu contre moom et accusation de corruption yi nga xam ne daf ko defoon moom Macky Sall moom dafa ko sax moom ci wax waaye waa PDS ñoo ko def mu jàppale leen loolu mooy daf ko approuvé waaw ndax moom nee na dafa reporter élection parce que dañuy tuumal juge de corruption ba pare mu wax sa majorité à l'Assemblée pour ñu voter la mise en accusation de ces magistrats donc je pense que foofu la ni ko tawee c'est tirer une balle sur le pied parce que magistrats yooyu vraiment c'est des magistrats très anciens c'est des magistrats yoo xam ne dañ leen respecté seen naataangoo dañ leen respecté doo leen accuser noonu ba pare nga xalaat ne n'est-ce pas dañu fi nekk toppala ci li nga bëgg. élection présidentielle boobile di nërmeelu bu kenn dul naatable ci nguuru Macky Sall ak seen candidat bi di Amadou Ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu jotoon koo bàyyi fukki fan ak juróom ci weeru mars 2024 moom ak Ousmane Sonko jël raw gàddu gi ci ngoon ak dimanche ñaar fukki fan ak ñeent. ci téeméeri sénégalais yoo jël juróom fukk ak ñeent yi jox ko seen pat muy guléet ci Sénégal. jusqu'au moment bi ma jàppee man APR laa woon ça je le dis haut APR laa nekkoon sama doom yi dañ doon wax dañ ma doon xas mais en réalité j'ai vu la réalité moo tax élection passée je suis le premier à voter au bureau numéro 3 de Manguier. Je suis le premier à voter. Diomaye l'a voté. Parce que je suis obligé. Comme ñoom, ils se montrent plus qui que moi. Man d'accord na. Sama carte bi dama ñaan ba pare woote. moom Chérif Atta Bodian ak yeneen naataangoo bi caabi fi teewoon ginnaaw yoon jotoon leen bàyyi biñ ne ay fan a des ci élection présidentielle bi. ab loi d'amnistie moo fa jaar njiital réew mi Macky Sall dippeeku loi wu njëggal. balaa ngay naan nit ki da nga koy baal danga naan lii la def ba pare mënoon nañoo dem jusqu'au bout de leur logique parce que ñun dañu fi dégg ne suñuy doom ay terroristes lañu ñu dégg ne suñuy doom dégg nga ay association de malfaiteurs lañu bokk ñu dégg ne suñuy doom dégg nga dañuy def ay attentats dégg nañ fi lu ne ci réew mi ñu di ko wax ba génne ko bitim réew di ko wax ma jàpp ne bu fekkente ne loolu lu nekk la te ñoom loolu ñu doon wax noonu ba di ko médiatiser lu dëggu la mais foofu àtte moo ci waroon a am te doom yi ba ñu nekkee ci prison bi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo jëkk a wax ne soxlawuñu ku leen baal nañ leen yóbbu jugement ñu àtte leen. parce que dama jàpp ne doo jàpp ay terroriste jàpp ay force spéciale ak loolu lépp li muy yundu
nga xëy bis ne yow da ngay voter loi d'amnistie loolu xel attanu ko loolu day tekki rek ne ñoom lañ doon toppee kay xam nañu dëgg politique kese la woon éliminer ay nit moo leen motivé woon moo leen animé woon mais du leneen. wax ngeen dëgg yéen da ngeen a amnistie parce que yéen da ngeen a toroxal ay doomu aadama da ngeen a jël ay nit yàq seen àdduna da ngeen a rey ay doomu jàmbur da ngeen a sàcc sunu alal da ngeen ñoo toroxal ba nu tot da ngeen ñoo xiifal maral ñu rafal ñu pendant 12 ans ngeen amnistie pour yéen seen bopp ngeen bëgg ñun ñu ànd ci ñoo bañ ñoo lànk. boobu ak léegi ñiñ jàppoon ñoo ngi def seen kéem kàttan ngir mën a bokkat ci société bi Pape Abdoulaye Touré di kenn ci ñoom gannaaw bañ ko dàq université Cheikh Anta Diop ci atum 2021 ngir taxawaayam ñu teg ci ñaari at ñu gaañ ko ba noppi yóbbu ko kaso tey mi ngi ci tànk lijjanti nees lay daboo weeru jàngiñ ko xañ. En principe j'ai perdu mon droit d'inscription d'ailleurs looloo tax tey ma adressé une lettre au recteur pour demander ko dérogation pour su ma ko mënee may ma inscrire nu mu gën a gaawee daal di tëju nag ci fan yi ma dese pour que ma mën a am licence bi le plus rapidement possible. loolee mu war cee boole bés bu nekk dem ñu caytul ko wàllu xelam ak nekkinam jaabante diggante hôpital principal ak dalal jàmm waaye tamit ñu koy tàggat ngir mu mën a jotaat yaramam. gis nañu bilan xam nañu au juste lan mooy problème am donc bu ñëwee dañuy travailler par rapport à ça donc suñ ko defee des renforcements musculaires et surtout ñu travaille beaucoup sur le dos pour renforcer les muscles dorsaux et à partir de là suñu paree avec les mouvements peut-être que parfois ñu defal quelques séances de massage dans l'eau. lu ni mel nag daanaka moo daje ci mboolem ñi nëbboon jant bi ñu ci bari ba tey ñoo ngi soxale kay jàngoro yu ñu jëlee ci biir kaso bi. toogaay bi ñu fa doon toog ak toogaay benn place bi moo waral suñu loxo yi gis nga ni mu baaraam yi ni mu déformé woon nii loolu yëpp melutoon nii ba ñuy dugg ci kaso bi melutoon nii xawoon na def kii na rek maa ngi doon sentir douleur bi rek waaye melutoon ni waaye bañ nekkee ci kaso bi la baaraam yi déformé woon nii ñu yor rhumatisme polyarthrite rhumatisme moom lañ yor foofu nag médecin bi moo na ma liñ toogaay bi yàgg bi moo waral feebar bi dafa dem ba aggravé wu moo waral mu indi déformation nee na bu ma gënoon a yàgg foofu rek mën na dem sax ba banque dootul mën a tàlleeku ba si tànk yi barki démb rek laa tane ak tey waaye dox sax mënuma ko woon si ñetti fan yi ñu weesu. jugee rëbës rek feebar parce que am na feebar bu ñuy wax tokor ñoom ñi jaar rëbës ñëpp xam nañ ko feebar la boo xam ne ay taab lay doon daanaka boo jugee rëbës boo toppatoowul sa bopp dara da lay topp genre taab la boo xam ne taab bi doo xam lu muy génn espèce dëtt boobu foofu doomu laa gisee feebar bu ñuy wax tokora la ñi jaar rëbës ñëpp da leen dar en général nag am na ñu ne ci lekk bi la am na ñu ne ci ndox bi la am na ñu ne tamit ci hygiène de vie bi la loolu lépp nag lu mat a gëstu la. moom ci tamit ñu ci bari ñu seen dund soppeeku ci biir kaso yi bàyyiwul mag ba ci tut tànk. man bi ma génnee ba tey pour nu ma nelaw heure bu normal dama daan def ni bu ma daan liggéey 22h fu mu jotewaan damay nelaw parce que damay teel a xëy mais léegi dafay mel ni bu 22h jotee ba 3h du matin di nga tëdd mais doo mën a nelaw. am na benn médecin bu ma si doon waxal ma ne ko man bi ma génnee ba tey damay toog ba 3h du matin du ma nelaw bu ma jàppanteeg nelaw 3h du matin 5h nga yeewu soo jullee ba pare soo tëddee booy nelaw foofu la nelaw di duggee ay 10h30 11h ngay door a mën a jóg ba tey ci suba moom moo si mujj loolu yëpp nekk ay perturbation ak ay traumatisme yoo xam ne daf la topp te ci kaso bi la toppee. depuis buñ ko libéré ba léegi. parce que même buñ leen yóbbuwee xam nga ñëpp ñu ñu libéré yóbbu nañ leen ci médecin bi mais buñ leen yóbbuwee ci médecin bi dafa ma laaj ndax do parce que duy nangu wax bu ko laajee day laaj ba sonn luñ ko laaj rek du nangu wax bu waxee benn wax rek du continuer day noppi. dafa doon rus pour dem école ma wax ko Mame Binta ma wax ko kii ne ko waxal Mame Binta Samsidine nee na day rus pour dem école su demee ñëpp dañ koy xool ñu ne ko nag bul rus. ma ne ko ñoom Sonko ñi ñu tëj gisoo leen defuñu lu bon waaye xeexal seen réew moo tax ñu tëj leen kon bul rus demal école ku la xool nga xool ko
waaw defuloo lu bon fekkuñu la nga def lu bon reyuloo nit waaw demal léegi commencé na dem école waaye tardé na bu baax sax. bu weesoo wàllu wér-gu-yaram détenu ak ndaw làqu yu bari ci diggante bi la seeni entreprise daanu. man dama yoroon sama entreprise spécialisée dans la pêche livraison vente et livraison de produits halieutiques boo xam ne pas mal d'hôtels fii ak resto ak supérette ak bini marché man dama leen doon livrer ay chiffre d'affaires yu baax laa doon def pour wax la yor naa sama entreprise jamono jooju chiffre d'affaires yu baax laa doon def sama liggéeyu bopp du ma toog journée te du ma livrer lu mat 4-5 livraisons donc dama doon am xaalis ba bañ may jàpp maa ngi yoroon en liquidité yoroon xaalis yoroon sama compte Wave xaalis ñoom ñi ma jàpp xam nañ ne yoroon naa xaalis bu bëri après ci xaalis boobu lañ sukkandiku pour man bëgg ma tuumaal financement du terrorisme te loolu amul parce que man sama liggéey bi yëpp boo xoolee ñi ma envoyé bu ñu leen waroon woo téléphone nga xam ne ñii xamuñu sax Pastef ñi ma envoyé xaalis boobu te man am naa facture ma génne naa samay facturation génne sama lépp nee ma damay liggéey ba ñu génnee ni ñu fekkee structure bi ak ni ñu ko bàyyee woon voilà mënuñu woon xëy commencé waat liggéey te amuñu ku ñu teg loxo bon jusqu'à présent loolu moo ñu manqué c'est dommage nag de le dire mais looloo ñu dal jusqu'à présent man fu may waxee ak yow nii dama toog. man samay poulailler laa yoroon yor samay ester di cag-cag jox booy xam nga samay ester gisatuma ko ba nii may waxee ak yow nii sama ester mu ngi police Pikine ñu téye mënu ma see jot mais dama ne lépp ñun ñoo yor dëkk bi réew mi kon donc ñun am na actes yoo xam ne buñ tëb rek forcé parce que lépp nañ ko tegaat ci yoon rek ñu jotaat suñuy alal suñu yàqule suñuy poulailler ak suñu affaire yooyu yëpp tey maa ngi nii damay xëy di toog te pourtant dëkk bii nii waxuma la loolu amul maanaam lu ma mun a jëriñ dëkk bi moo bari lu ma mun a liggéey man yàlla may ma ko si capacité yoo xamante ni muy si liggéeyu physique muy liggéeyu xam-xam muy li yàlla may na ma ko maa ngi nii xëy toog suñu kër sama yaay moo may jox ndékk magum jëmm laa ñaanu ma abuma saraxaw ma. fii ma fekk nii sama entreprise nga ma fekk li laa fi bàyyi woon li ma fi bàyyi woon ay millions la mais man maa ko débrouiller sama bopp di taaba mais bi xeex bi ñëwee dama bàyyi woon lépp pour sauver suma dëkk daal mais bi ma demee wax dëgg yàlla yàq na lu bëri sama liggéey parce que ñun fii ay centaine d'élèves lañ fi yoroon fay emploi ñuy liggéey ñu leen di fay sax weer bu dee wax dëgg fa yàlla ñu si doon góorgóorlu daal mais bi ñu demee après ndeysaan suñ secrétaire bi ñu fi bàyyi woon daf ma woo téléphone bi ma woowee téléphone di wax bay jooy man ko lan ngay jooy mu ne ma élèves yu bëri ñu ngi bàyyi ma ne ko mais lan moo tax ñuy bàyyi mu ne ma dañoo dégg ni yow dañ laa jàpp kaso parce que gisoon nañ ñu nga meloon ci Pastef ak rigueur bi nga daan àndal ak yooyu comme gisatuñ la rek yow dañ laa jàpp comme ni ñu jàppee si yeneen morom yi yenn saa yi sax fii force de l'ordre dañ fiy ñëw civilu mais man dama koy xam man mii sax dañ may topp yenn saa yi ba sama kër mu ne ma lii moo tax ñuy bàyyi chaque jour ñu ngi may laaj foo nekk te man mënu ma leen wax foo nekk. ca beneen wet mu am ñu jànkoonte kay gàllankoor ci seen wàllu liggéey bam ci sax ñu seen i bërëbu liggéeyukaay nangagul jëlaat ba tey. conséquence bu rëy liggéeyatuma jàngatuma. da fekkoon maa ngi si benn société nekk si di liggéey en collaboration ak waa Union européenne foofu laa nekkoon bi mooy wàcc ñu ñëw jàpp ma waaw jàng bi maa ngi doon def licence 3 en transport logistique ma mujjee ko stoppé instant yi jamono bi may wax nii ñi may liggéeyal am naa bien vrai que am naa CDI mais dem naa fa mais ba tey ñu ngi may dawloo waxuñu ma xees na waxuñu ma ñuul na damay dem bindaat naa sama demande de réintégration depuis presque juin ba léegi mënuñu ma wax xees na mënuñu ma wax ñuul na yëpp la ñu yàq defatuma dara maa ngi ni toog di déglu tey ñaan yàlla nag di xaar. ñu ci bëri nee nañ man yóbbu naa seen xaalis ñi ni noo seen i ñëw parewul ba bi fi may wax ak yow nii jusqu'à présent aw ma place waaw ba jusqu'à présent aw ma place maa ngi nii chômeur. Même dans la société on est un peu perdu dañ lay xool délinquant bi ku koy jox liggéey j'ai perdu 3 embauches à cause de ces prisons. Non booy bi da nga koy jox sa oto dala koy ñëw kii rek délinquant la fii la jógee jël oto jàmbur dem di gaare manifesté wu ñu ñëw jàpp ko moom ak oto bi yëpp borom oto bi mujjee ko jaay. naam wàññi nañ ceeb wàññi nañ lépp def nañ effort yu bëree bëri waaye il faut ñi yoroon ñi nga xam ne moom la Sénégalais yi joxoon réew mi ñu jëleet maanaam doole réew mi di ko xeexi nit ñi di leen ko dóoree ñooñu il faut justice dal seen kaw. ngir nag yoon mën a def liggéeyam ab pétition ñu daal di koy amal te sabab bi mooy. ñu dellu si Macky Sall ci biir réew mi lépp fukki junniy sénégalais daal di koy xaatim
Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières moo lancé bile pétition moom tamit bokk ci nguuru Macky Sall njëkk a fitnaal ci ndorteelu atum 2021 ñu jotoon koo tëj ndax dafa doon laaj xaalis bi Union européenne di jox nguur gi ngir xeex wàllu immigration clandestine xaalis boobee fu mu jaar. Tu tues des gens, tu emprisonnes des gens, tu fais ce que tu veux. À la veille de ton départ, tu précipites une loi d'amnistie pour te projeter avec tes proches. Mais loi, nit moo koy def cette loi-là, le plus rapidement possible, dinañ ko dindi. Il faut l'abroger. C'est-à-dire que loi boobu il faut que Macky Sall xam ni y a une justice internationale. waxuma la sax fii ci biir Sénégal mais fu mu mënti nekk ci àddina dinañ ko topp du dëgg donc loi boobu non seulement fii Sénégal dinañ ko dindi mais Macky Sall fu mu mënti nekk ci àddina man ce combat là dama ko yenu dama ko def sama sacerdoce. Il y a l'impunité moo war a jeex. On a fait du mal à beaucoup de personnes. Il y a des gens qui souffrent aujourd'hui am na ñoo xam ni ñu ngi ak ay traumatismes à vie d'autres des maladies à vie mais loolu kenn mënul xëy suba tee rek daat ko ëmb rek dugal ci mbalit benn yoon dem sànni wala ñu suul ko benn yoon mu jeex non loi d'amnistie ou pas mais justice soit faite et nous réclamons justice. Il faudrait que justice soit faite. D'ailleurs même c'est dans cette optique-là que nous avons créé le collectif des victimes du régime de Macky Sall. nañu abroger loi bi pour que justice soit faite parce que jël nit ki dugal ko kaso ba mu neex la nga génnee ko ni deful dara mu dem nga xëy rek ni amnistie nañu baal nañu li fi xewoon yépp de 2021 à 2023 baale nañu ko dafa am ñoo xam dañoo ñàkk seen njaboot. xaw ma kuy baal waaye man Diarra Ndiaye baaluma leen de képp ku ci taxe bàyyi naa la ak suñu borom te yàlla gëm naa ne yàlla dinañu àtte. Le président Macky Sall quoi qu'on puisse dire il a fauté Macky Sall dafa def ay ñombe te lii c'est impardonnable lii nii mënuñu ko jéggal ilaa yawmi diin. Il sera traqué, il sera pourchassé, il sera poursuivi et sévèrement puni devant la justice sénégalaise. lii amuñu ci tolérance. lépp lu yoon maye lépp loo xam ne foofu lañ mën a taxaw ci àdduna wërngal këpp pour en premier ñu indi Macky Sall fii ci Sénégal extradé la ñuy wax ñu indi ko fii ci Sénégal moom ak i ñoñam indi leen jar na ñu teg leen ci ay cim stade yi gën a rëy stade Abdoulaye Wade bee tay jii mu tabax nekk da ko tabax ay sportif yow ñu yóbbu la fa Sénégal yëpp wër la ñëpp di la xool ñu jugé la ci sa jëf ci sa nekkin ci sa coxor ci sa iñaan ci sa iñañati ci sa bañ saw askan te ñu joxoon la chaise bu mag bi ne la danga ñoo jiite nga jiite ñu sans yërmande sans jiital yàlla ndax soo tuddee Macky Sall tudd ñi mu àndal ñëpp moom laa jiital ak ñi mu àndal ñëpp duñu leen bàyyi bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr naam dàqul loi d'amnistie bi lu war la waaye nañu fexe ba buñ koy def nañ ci ànd ak tey ngir mu concerner képp victime yi. man li ma gënaloon mooy ñu revenir sur la loi d'amnistie par rapport ak ñi rey doomu Sénégal yi parce que ñu ngi naan lu ëpp juróom benn fukki nit faatu nañ ci ñi ci gaañ ñi ci ñàkk seen tànk ñàkk ci seen cër seen bët et cetera que ñu def ci ubbi ci enquête pour xam ñana def lu loolu ak ñana ko def suñu paree bu ñuy bale mais mënoon nañ def une loi d'amnistie uniquement boo xam ne dafa concerner détenu mais pour nag ñi def lu ñaawteef yi ak ña ko def ak ña leen ca jàppale loolu dañ ci ubbi enquête ba xam qui sont les auteurs de tel fait suñuy baale après ñu baale kon man d'accord na pour ñu abroger loi bi defaraat ko génne ci ñooñu parce que loolu c'est une forme de couverture c'est une forme de consécration de l'impunité te baaxul ci démocratie baaxul ci état de droit. Maître Bamba Cissé jàpp ni sax mën nañoo topp ñenn ñi doon def ñaawteef yi te du aajo ñuy dindi loi d'amnistie bi. parce que am na fait yoo xamante ne mënul doo dugg ci loi d'amnistie des disparitions forcées exécution extrajudiciaire torture traitement dégradant cruel yooyu yëpp duggul ci loi d'amnistie ci statut de Rome dañ ko considérer comme des crimes contre l'humanité te crimes contre l'humanité du dugg ci loi d'amnistie donc loolu yëpp jarul nga ciy ñëwaat da ngay juger ça da nga koy juger c'est des faits yoo xamante ne da nga koy juger te amoon na fi ay disparitions yoo xam ne kenn expliqué wu leen loolu dafa soxla loi d'amnistie encore que loi d'amnistie bi dafa ne des faits
de nature politique. Est-ce que yow alkaati bu dem fekk ay nit di manifester nga taxaw ci balcon viser dóor bal kenn mu est-ce que yow politique ngay def dafa meurtre la. C'est des faits qui sont détachables de l'action politique ou du champ politique. Mais au-delà de ça, li ñu naan ay disparition forcée, exécution extrajudiciaire, torture, traitement inhumain, cruel et dégradant ci statut de Rome ak crime contre ak les règles internationales de droit pénal loolu mënul dugg ci loi d'amnistie donc jaru sax ñu koy réviser. ci ndajeek jëwriñ gi ñu amal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril 2024 nguur gi ñu fal bees ne daañu jël ay ndogal ngir yoon mën a leeral mboolem ñu loru ci jàmmarloo yi amoon diggante janvier 2021 jàpp février 2024. ba tey njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ci premier ministre Ousmane Sonko mu taxawal ab commission ngir ñu mën a jox ndàmpaay mboolem victime yi mu yàpp ndogal bu ñëpp rafetlu. ab nguur gu jël dooleem joo xam ne dafa war a aar citoyens yi utiliser doole ji pour lor leen pour toroxal leen pour humilier leen état bi daf leen war a damp c'est tout à fait normal ñi faatu ñëpp ñi gaañu ñëpp ñu tëj kaso ñëpp ku ne commission bi évaluer yow lan nga ñàkk lan la arrestation bi xañ déegoogu lim la xañ donte nag kenn mënul remplacer nit ku faatu kenn mënul remplacer cër ba ñu ñàkk kenn mënul remplacer sax la nga ñàkk ba nga tëjee kaso mais sur le plan symbolique commission bi dafa war a évaluer loolu yëpp de manière exhaustive à la hauteur des moyens techniques scientifiques des moyens d'évaluation sur le plan pécunier etc du préjudice et le préjudice entier complet la ñu war a préjudice matériel moral tout lépp ñu tenir ko en compte damp leen. nu mu gën a gaawee nañ ci taxaw te bu ñu koy taxawal nañu fexe ba couches yi bu ñu leen fàtte muy les familles des détenus muy les ex-détenus et les proches parce que c'était des impactés directs de ce qui s'est passé et tout ce qui se fait pour toi si ça se fait sans toi c'est comme si ça se faisait contre toi. mais les victimes am fa représentant yi nga xam ne seen dañu ñàkk seen njaboot am ci ay représentants avocats yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon dossiers yi ñu mun ci toog ñun société civile ñu mun ci toog waaye tamit ay des membres du corps médical ay médecins mun ci toog je pense que ñu ñëpp suñ ci toog ak évidemment avec l'État du Sénégal agence judiciaire de l'État wala bokk les personnes qui estiment nécessaires ñu yëpp suñ fa toogee ñu waxtaan n'est-ce pas te ñu am ci bonne volonté et je crois que dina am bonne volonté parce que ñoom ci seen bopp n'est-ce pas ñi nga xam ne ñoom ñoo seen bakkan c'est le militant wala boog ñoom ñu ngi leen doon xeexal ñoom seen bopp. réewum Sénégal gannaaw dekkeem fas yéene dëgmal yoon gu bees ci màndarga wu dëkk bu moom boppam rax ci dolli bu ñu mooñee suñu baaxu maam ak ànd boloo doon benn naam xar kanam googee jaaruwaay ji mooy soppi bànqaas yi delloo si yoon ngir mën a xaar lëggu mu caayib tooñar bi ñi tooñ defar yàqu-yàqu yi wareef la waaye lépp dëggalal ko ak fexe baskan wi am gisin gu leer ci lépp lu ñu nasa ko nocc ñi jëbal la ngay rëddub yoonu jub-jubal Sénégal des ci doon réewu jàmmoo ak dal